sama gars yi mbaa yéen a ngi ci jàmm ñi ngi ci naka la ñuy defaree vidéo ba léegi wiiri wee affaire de photographie affaire de tronc commun maanaam fa mu sosoo fa mu soxee ko ba le passé maa ngi doon wax ne sunu art bi vidéographie wala photographie ab dof bu nekk biir prison moo ko créé waaye doful woon torop waa ji en fait dafa bëri xam-xam ndaxte jamonoom côté 10e siècle jamonoy empire musulman nga xam ne empire musulman moo doon États-Unis empire mondial du monde moo doon gérer lépp daal fépp jamono jooju xam-xam moo doon alal moo doon doole ba c'est tout à fait normal naturellement ki ëpp xam-xam moo doon jiite waa jooju war a xëy bés dégg ku ñuy woowee Al-Haytham mais bon vrai turam mooy Abu Ali Al-Hasan Ibn Al-Haytham aka Al-Hazim léegi ñu koy wax ne waa ji dafa bëri xam-xam maanaam si lépp la xarañ et c'est normal calife bi ne waa ji est-ce que du xaritu is no good est-ce que du dafa bëgg mu ne xaaral ma testé ko ci pet jéem a xool waa ji foo xam-xamam toll ci loolu mu ne ko Nil bi le fleuve Nil bi Égypte fleuve bi dafay déborder chaque année bon loolu depuis jamono kii parce que loolu sax moo jur géométrie parce que Nil bi saa su déborder dafay yàq lépp to jaxase tool yeeg kiriñ karañ yi et à chaque fois bu dellu see gaañ yi il faut que ñu jéem a nattaat tool yi fu mu jamoon ak fu tabax yi eggoon ak jàppal bàyyi loolu moo indi géométrie donc mu dénk ko ne ko léegi man problème boobu régleel ma ko waaj na ko ok buub ay gaawam ñu ànd dem mu gëstu ba ci biir gis ne lii moom daanaka mënul nekk parce que c'est la nature moom dafa compliqué gars yi na ko sëñ bi boo demee ne calife bi yow da ngay échec calife bi dina la rey te bu la reyee tamit dina koppati suñuy bopp donc pour bañ ko koppati waa ji dem ci calife bi ne ko dafa dof calife bi na ko ok mais taxul mu baal ko et ci kaw loolu nag daf ko tëj prison mais ndeysaan yow da ngay jël scientifique koo xam ne savant gëstu kii rek mooy àdduna nga tëj ko ci benn juma boo xam ne fa la bibliothèque bi gën a rëy ci àdduna bi nekkoon jamono jooju Al Azhar tey sax jàkk jooju ngandam funkalu maamu université la léegi fa la tàmbalee gëstu ba xëy bés dal ci benn livre bu ñoom Euclide ak ñoom Ptolémée bind naan non en fait bët comme torche lay fonctionner quoi dafay génne lumière éclairer li muy gis looloo tax bët di gis quoi mais Al-Haytham ci gis-gis ci dégg-dégg ma ci ab xam-xamam waa ji ne déet bu doon loolu la kon guddi dañuy gis mais li intéressant ci loolu mooy que Al-Haytham ci boppam moom moo bind wala moo développé li ñuy woowee la démarche scientifique maanaam que boo weddee dara da nga war a yow topp gaañi ñoom li ñu def naka noonu ko defee étape par étape ba egsi ci résultat boo xam ne dafay weddi ne résultat boobu mën na bañ a nekk te yow di ngay def pour wax ne man sama résultat lii la da nga koy bind étape par étape lépp loo mënti def da nga koy prouver scientifiquement fa la tàmbalee nag gëstu naka la bët di fonctionner diggante 1015 ba 1021 6 ans bon mais c'est normal biir jël la nekkoon biir prison amoon na jot bu doy mu bind li ñuy woowee Kitab al-Manazir le traité d'optique mooy li tax ñu xam bët naka lay fonctionner moo tax ñu xam yan feebar la bët di am moo tax ñu xam naka na ñuy fajee bët ba tey bu ñuy woowee lépp lu ñuy woowee optique lépp lu jublu ci wàllum optique Kitab al-Manazir bi moo tax loolu mën a am tey donc ci biir gëstu yooyu noonu la gisee ne déedéet du bët mooy génne lumière waaye lumière bi mooy dugg ci biir bët bi te lumière bi bu duggee ci biir bët bi am na nu muy wengaloo nu muy gaawee nu muy yéexee
ba di am nu ko bët di gisee. ci kaw loolu ci la remarqué ne bët bu gisee bu xoolee dara après boo ko tëjee li nga gis dafay des ci biir bët bi ay tuuti balaa muy seeyaat ci la ne kon nag war nañu mën a jël li bët gis tapp ko fenn foo xam ne après da nga ko mën a téye wala wan ko keneen wala yóbbu ko feneen léegi ci gëstu yi dafa doon tëju ci benn ab néeg benn tente bon jamono jooju ab tente la woon tente boo xam ne dañ koy tëj ràpp ba dara ci leeraay du dugg nga bënn ci pax léegi pax boobu noonu la leeraay bi di duggee léegi liy dugg ci leeraay bi loolu noonu dafay jël li tàmpe tapp ko fenn teg ko fenn ci loolu di nga mën a gis loolu noonu li pax boobu noonu di gis. kon léegi bi mu gëstoo ba pare ba bind kitaabal manazir bi bind ci lépp li mu gëstu ba sax defaale ci néeg bi mu doon tëju di gëstu leeraay bi ni muy doxee livre boobu noonu la 200 ans après 1270 la ko gaañi soog a traduire en espagnol firi ko caméra obscura chambre noire néeg bu lëndëm et ci loolu noonu la caméra bi desee gaañi tegee na lee obscura bi parce que dafa xawoon a gudd ñu tëgg ko mu nekk caméra chambre néeg bu lëndëm 1270 si la soog a mot bi di soog a populaire gaa ñi di ko soog a xam ci la léegi ay ñoom xeetu Aristote ak ñoomin seen sëgg ci affaire bi tàmbale ci gëstu ba ñu jël néeg bu yaatu boobu noonu def ko boîte bu ndaw boobu noonu gaa ñi di ci gëstu ba 800 ans après maanaam 1816 ci la kenn soog a fexe ba jël leeraay bi jaar ci biir pax boobu noonu dugg ci biir boîte bi mu tapp ko ci benn genre mbuus boo xam ne léegi ci kaw daf ci lal lu ñuy woowee ay sel d'argent yooyu noonu chimie la matière chimique entre guillemets matière chimique kooku noonu fexe ba def loolu noonu image bii nii ki ko def na ñuy woowee Niepce bon bi mu fexee ba am photo boobu noonu ci la ku ñuy woowee Daguerre benn français nga xam ne moom essayam yëpp a échoué woon ñëw xaritoog Niepce ñaari at par hasard bizarrement Niepce dee bizarrement Daguerre inventé affaire bi some years après quelque temps après Daguerre inventé moom génne ne inventé na appareil photo buy photo bon puisque waa ji c'est un français et que historiquement dans l'histoire peut-être gouvernement français wala service secret xawoon nañu am xel ñaar gaa ñi ne ok garaawul gaa yi woo Daguerre ne ko dëkk léegi am ñu fay la sa invention bi nii jënd doon ko ci yow léegi ñoom bi ñu ko jëndee nag ñu populariser licence bi foofu la photographie juddoo populaire internationalisé wu noonu nag la caméra siwee ci àdduna bi ba tax na tey caméra mooy jël photo caméra mooy jël ay vidéo léegi ci yeneen naka yi dinañu xool naka la appareil photo di fonctionner naka la lumière bi di duggee ci biir ba affaire bi def ko image lan mooy lumière lan mooy couleur la lumière composante yeeg yooyu noonu naka la vidéo di fonctionner lan mooy différence entre photo ak vidéo et cetera fii léegi foofu noonu nag salaam jàmm paix peace